بسم الله الرحمن الرحيم. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo suñu site bi di Alxam TV ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di ay rafetlu ci ànd bi ngeen ànd ak télé bi mag bi nga xam ne moom mooy Alxam TV la télé du Nord. tey nag waxtu bi ñu ngi fii ci diwaanu Sanc Ba ñoom ñu dëkk ci koñ bi yàlla dogal ñoom ñu des fi ñoom ñooy ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy seen frère yi nga xam ne ñoo des ci géej gi mu nekk initiative boo xam initiative bu am solo mais ñun ñu may ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla nangul ñaan yëpp bi jaay Seydou Diouf sallallahu alayhi wa sallam kaamil gaa ngi noonu di wàcc incha allahu taala xam ne xale yi ñu ngi nii di wàcc seen i ndox ak benn yi nga xam ne ñu ngi koy pare pour jox ko jàmm yàlla yi sarax la ñu wax incha allahu taala dinañ leen déglal benn waxtaan boo xam ne jagleel ko ñoom yi nga xam ne ñoom nay jeunesse Sanc Ba incha allahu taala di ngeen ci wéet benn yoon ànd ak seen xarit seen doomu ndey di ca fadel moom mi nga xam ne moom mooy ànd ak yéen incha allahu taala ci mbir yi bu soobee yàlla maa ngi lay nuyu di la siyaar baax tur bi naka la. maa ngi tudd Abdoulaye Diouf Tall. Abdoulaye Diouf Tall nga dëkk ci Sanc bi tey ngeen def seen journée de prière boo nee prière nag sa xel dem ci ñaan ngeen sol seen t-shirt non à l'immigration clandestine lu waral tey ji initiative mag boobu noonu. initiative bi mooy dañu xalaat am suñu amee copains yoo xamante ne dañu des si géej gi ñu bëggoon leen ñaanal daanaka ñoom ñëpp kenn amu si leer te daanaka boo amulee leer ñu bëree dañ lay gaaw a fàtte ay xarit rek nga mën a am il faut ñu def loo xamante ne duñ leen mën a fàtte bu ko defee comme que ñoom dañu demoon wuti amuñu ñu def ñoom ñu des ñun ñu nekk fi ñoo leen mën a ñaanal ñu ñaanal leen yàlla tàbbi leen àjjana ñi gaañu ñi ñu gisul yàlla feeñal leen nit leen ba bu mu mënee ñëw si seen ay kanam waajur ñëw dellu si. alors initiative bi ni ngeen def nii est-ce que am ngeen tey jii ñoo xam ne tey jii on les appelle les bonnes volontés nekk ci dëkk bi ñoo leen jàpp ci affaire bi. daanaka lépp c'est nous dans nous la jeunesse ndax amul kenn ku ñuy delloo njukkal ku dul la jeunesse parce que jeunesse Langue de Barbarie moom moo engagé wu pour xeex li nga xamante ni mooy immigration clandestine wax non à l'immigration clandestine mais amul autorité. amul benn ONG buy lutter contre l'immigration clandestine bu ñëw à notre aide lépp loo xamante ne moo fi am tey ji si waa Langue de Barbarie lambda yi ñoo ko def si jeunes yi leen gërëm bu baax parce que ñoom ñëpp dañu taxaw pour xeex lu mel noonu donc ñoom rek ñoo mérité remerciement yi. merci ñu ngi wax ni ak kenn koo xam ne artiste la nekk fii ci Saint-Louis ñu xam ko ci milieu bi muy def liggéey bu am solo ci liggéey boobu noonu tey jii ñu ñëw fekk ko ci biir koñam initiative bii nii en tant que un acteur culturel. waaw dañuy sant yàlla rek di julli si yonent bi sant Serigne Touba Khadim Rasoul yàlla mi def si ñun xel bi nga xam ni tey mënoon nañu xiir si ñu def si leneen waaye ñii ñu ñàkk dañ nekk ñoo xam dañu sore woon si ñun. tiis bi nag ni munu méttee noonu la métti keneen ak keneen mais comme que ay ndaw moom bu nu teelee génn àdduna te amuñu ay leer yu leen ñaanal suñu borom fàtte leen dafay yomb donc moom moo tax ñun en tant que bi sama frère Bébé Laye ñëwee waxtaan ak man ni ma en tant que acteur culturel nga dëkk si Langue de Barbarie yàlla def nga am ak jàmm ak ñëpp donc lii dañ ko jël ñu tekk sa loxo yàlla def ni ñu am ay jéego yu ñu si dox yu tuuti rek. ba moom mooy loolu. mais au moins boo dëkkalee ak ay jeunes ci quartier nga nekk un leader politique yow boo organiser ay meeting booy ngay jox ay t-shirt ñëw ñu solal la boo loo mën a organiser booy ngay gis mais bu nu amee naqar wala ñu am tiis mais la moindre des choses ñëwal wala nga yebal sa délégation ñu ñëw présenter ay condoléances ci famille yi nga xam ne ñoom ñoo perte seen ay doom gisuñu kenn lii nii nga gis nii rek xéewal yi am yëpp billaahi wallaahi depuis démb ci heure bi si lañu commencé di dugg si marché yi dugg si tali bi am sunu ay nit yu baax ma woo leen téléphone ñu jàpp si combat bi. macha allah tey jii nii yéen a ngi def seen t-shirt def non à l'immigration clandestine idée bii mu nekk idée bu pertinente tey jii lan ngay wax say rakk yi nga xam ne tey jii nii pare nañ pour jëlaat mbëkk mi. te ñun ñu ñëpp a bëgg tekki gars yi gaal bi ñu jël gaal yi ñuy jël nii di dema billaahi donte nekkul li leen gënal mais dana amatul pexe amuñu jàppale amuñu ay usine amuñu ay fu nu mën a teg suñu loxo pour jàpp si man damay fàttali sax man acteur culturel laa loolu dama ko jël takk fële mais dañuy dundandoo si li nga xam ni ñu ñëpp ñoo ko bokk amuñu suñu jàpp amuñu ku ñu dimbali amuñu ku ñu def moo tax gars yi dañuy jël gaale pour dem mais nag ma leen di wax ni leen dee bi ñuy dem si géej gi di ñàkk seen bakkan dafa metti quoi man daal bu doon suñu sogo képp kuy dem sax nga xool si bu baax si li ngay dem. tey jii ni ngeen ñëw fii di Sanc Ba
gis ay doomu sanc ba di ñaanal yàlla seeni frères yi nga xam ne dañoo des ci géej gi en tant que une responsable politique leader politique ngeen bokk ci panel doomu Ndax tey jii bëgg naa xam seen teewaay fii nii lan lu ko waral. parce que dañu dëkk Ndar xale yi ñuy ñaanal fii di suñuy doom donc ñu ñëw tamit donte ñun amuñu mënuñu yàlla rek moo mën ñu jël suñu ñetti dërëm ak suñu juróomi dërëm ñu ñëpp cotiser ko ñu ne ñu ñëw jàppale xale yi ci kaamil bi jàppale leen ñu jënd tàngal ñu jënd mbiskit tey loolu mooy suñu taxawaay mais ñëw tamit bokk si ñaan gi parce que même bu ñu amoon dara sax dañ fiy ñëw parce que suñu ay doom lañ ñëw ànd ak ñoom si ñaan gi ñaan yàlla xare leen àjjana fa ñu ne gënal leen foofu ñu jógee mais tamit ñuy ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo fi des yàlla nañu jàpp ñun ñëpp ba nguur gi yëpp jàppale ñu ba ñu jox leen lu nga xamante ne tey dootuñu soxlaati genre ñaan yi bu ñu koy def dootul nekk ci nii loolu. sa doom bokk na ci tey ji ci ñaan yi nga xam ne xale yi ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne mooy doomu sanc ba ak doomu Guet-Ndar ak doomu Gox Mbaaj yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñoom ñu def ci géej gi en tant que père ci njaboot gi initiative bi nga xam ne tey jii xale def nañ ko lan nga ñu ci mën a wax. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di rafetlu aussi seen teewaay fii d'abord di sant yàlla après di jiital yàlla sama kanam comme ni ma koy waxee yàlla sama gannaaw bu may nekk tuuti tànk dan ma xamal ni ma loo am àndal ak yàlla loo ñàkk àndal ak yàlla kon nag loolu ma sama waajur yabe woon ba bés bu mu fiy jógee di dem quartier. ma ne ko doomu wutal mun ma li nga jàng si alxuraan ku jàng ba wàcc alxuraan di jàngale alxuraan war na mën a doy bu la alxuraan doyul dara dootu la doy àndal ak yàlla ak loolu loo gis def ko donc loolu moom laay wéy ba fii ma toog di nangu aussi dogal bi suñu borom def nga xamee ni kii fii moom ma ko joxoon jëlee ko fi ak ay moromam ñu taxaw di la ñaanal yàlla tey jii ay seen ay morom yu nu maaseel daan fawandoo ñoom ci xaleel di footballandoo ñu càkk ngoon di ànd admin seen ay activité tey jii ñoom ñu am initiative yi pour ni dañuy wàcceel seen naataango yooyu kaamil ñaanal leen yàlla def ko journée de prière man dama koy rafetlu kon nag di ñaan yàlla ñaan gii ñuy ñaanal xale yi daal yàlla na ko yàlla nangu ñi nga xam ne ñoo fi jóge yàlla jotal leen ko ci toute la langue de barbarie xale yi nanu réfléchir xalaat yeneen idée yeneen xalaat lu dul affaire gaal man je suis contre de tout le temps motuma ci d'accord lii ma dal lu ma bett la mooy li ma leen waxoon keroog lu ma bett la kon nag di ñaan yàlla lii daal yàlla na fi dakk yàlla na ko xale yi arrêté ba nga xamee daal yoonu gaal kenn dootu ko waxati. comme ni ko sama nijaay ji waxee nii ndax mbir mi nii dafa doon loo xamante ni lu rëy la su ñun doon na tamit naqar ak tiis doon na tamit loo xamante ni gënalul mais ndimbal suñu borom lu mu def lu ne mooy li am mooy moom moo ko neex kenn mënu si dara dañuy sant yàlla rek. ñun bi njëkk dan daan def saxaar espagnol yi naan bu ne amee carte d'identité ni yóbbu leen Espagne ne dan daan bañ ñu dan dem ba gëtëw ba Maroc tiim nii Maroc mais ndax nga ragal xëy na nag saison bii nii sunu borom moo ko tuddee nii yal na leen yàlla yërëm te xale na àjjana si darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp mboolam jullit. Mass dafa mel ni dégg nga maam Kamil gi wàcc na ci kanam tur incha allahu taala di ngeen dégg xatma bi nga xam ne xatma Alxuraan bi nga xam ne imaam incha allah imam mi ngi koy waajal débër bu soobee yàlla incha allahu taala ñu daal di koy déglu suñu micro rek mu daal di ñaanal mbokk taal monsieur Kalma mu daal di ñaanal xale yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal mbir mi dal ci seen kaw ak njaboot gi nga xam ne ñu nekk fii ci diwaanum Langue de Barbarie bi jaay Seydou Dia sallallahu alayhi wasallam yàlla na leen yàlla jotaleel yool bi. ñu leen di ziyaara di leen balu xaq ñaan yàlla yal na yàlla boole bal lépp lu ñu ko jàmm néew bari yal na ko yàlla nangu ñu delluwaat di sant yàlla bu baax ginnaaw bi mu mayee ñu mën a daj ci barab bii ngir ñaanal suñu mbokk yi nga xam ñoo des ci géej gi muy loo xamante ni ndogal suñu borom la te ay jullit nañu te ab jullit bu yàlla tegal nattu ci moom da nga ko war a nangu kon dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp ci yàlla nañu jóge te it ci moom nañuy delluwaat ndax ba mu ñu fiy indi tàgguwul kenn kon bu ñu fiy jële it du tàggu kenn noonte ni nii mbokk yi demee neexul kenn ndax doon ay ndaw toll ci seen diggu doole toll ci seen diggu àddina ñu demee ci demen bii wax dëgg yàlla neexul kenn waaye dañuy nangu dogal suñu borom nag ay kilifa ngi fi toog bu ay yàlla dafa ñaan ba noppi ku nekk na jël kaddu ñu waxante dëgg na occasion la ci nag occasion la tey am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci jaraay bi di ay waajur seen ay doom bokk ñi la ci géej gi am na ñu leen metti loolu ñoom dana leen jox kaddu ñu wax ñëpp dégg ñun ñëpp ñi nga xamante ne ay ndaw nañ des fi ñi jiite jataay bii ñoom tamit ñu jox leen kaddu ñu waxante dëgg teg lépp ci loxo yàlla moom mooy kiy séddale ay wërsëg mooy kiy joxe wërsëg ñu bañ dugal suñu loxo ci loo xamante ne ëllëg ci biir lu mel ni leen jural
kon nanu àndandoo teewlu jublu penku ñaan yàlla suñu borom ñee mu yóbbu yàlla na leen yàlla yërëm yàlla xaaral aljanna fa nu jëm gënal leen fa nu jóge ñun ñu fi desee ni yàlla may ñu xolu muñ ndax loolu nañ fi desee bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم يا القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونثا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة yàlla yàlla nangu ñaan yàlla yàlla nangu ñaan lépp lu fi jàng gannaaw ba nga ko defee hadiya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi koy jox ruux ñi nga xam ni yàlla jël na seen ruux si géej gi ak seen ay maamaat ak la ko dala ca maam Aadama ilaa yawmil qiyaamati ñoom ñëpp yal na yàlla yërëm leen yàlla jéggal leen yàlla xar leen aljanna ci barke alquran karim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam alhamdulillah di leen gërëm yéen site bi di Alxam TV ñëw fekk suñu fii ci maanaam quartier bi ñu dëkk muy sanc bi Langue de Barbarie maanaam li am ni man li ma ciy gis mooy waajur yi am nañ lu leen métti mais ginnaaw suñ borom kenn du xëccoog moom parce que suñ borom bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk maanaam franchement parler lii am ñi ngi koy naqarlu fa naqar yam waaye nag dañ cee mënul dara parce que suñ borom moo soxla bu soxlaa keneen ku soxla jaam bu soxla rek da ngay ñàkk di sensibiliser tamit booy yi fi des xëy na li amoon lu mënta woon ñàkk la parce que lu mënta ñàkk faaw mu am waaye nag sama rakk yi fi des laay sensibiliser waat ñu moytu dem ci gaal yi te toog fii te liggéey te xam ni suñ borom fépp fu mu dogal ni sa wërsëg mi ngi fa soo fa toogee gëm yàlla gëm sa bopp ba pare tamit déggal waajur yi parce que waajur yi sonn nañ te aussi tamit waajur yi amuñu lu dul ñoom nañ dégg seen ndigal bàyyi seen tere te fépp fu ñu awloo ak fépp fu ñu xooloo ak fépp fu ñu jëmloo rek ñu jëm fa quoi. liggéey bi rafet na lool message de sensibilisation bi rafet na trop Alxam nag moom télé Ndar la Alxam mooy la télé du Nord ñun suñu yéene ci askan wi mooy rafetal rek lépp loo xam ne Ndar gi la xew mais également lépp loo xam ne rek maanaam day xewee fii ci diwaanu Ndar Alxam dañuy ñëw dégg nga maam daa ciy def taxawaay bu am solo ñu ñaan su borom subhanahu wa taala yal na yàlla nangu ñaan yëpp. di sant xale yi nga xamante ni tey ñoo jël lii def ko
ndax tey lii ñu def ñun dañ ko rafetlu trop ñun ñi nga xamante ni ñooy seen ay jigéen di seen ay mag wax dëgg yàlla ñu am xel bii pour def ko ngir xale yi nga xamante ne doon demoon clandestin ñuy ñaawlu nag xale yi dem clandestin ndax xëy na dimbali seen ay waajur moo leen tax dugg ci lii yëpp ba tey ñu ñàkk si seen ay bakkan te ñi si ñàkk seen bakkan du benn du ñaar du ñett loolu ñoo ngi koy ñaawlu lool rafetluwuñu ko waaye xëy na itam lañ ca dugal la tax ñu def ko mooy dimbali seen ay waajur moo leen dugal ci lii yëpp ba tey ñu ñàkk leen ñoo ngi lay masawu nag seen ay waajur bu baax ndax lii wax dëgg yàlla ku ni mettiwul booba danga ci bokkul wala danga ci amul mbokk waaye ñun xale yu góor yi si dem yëpp ba des si géej gi am nañu torop lu nu métti am nañu torop lu nu métti. boo amoon message de sensibilisation jagleel ko ndaw yi lan lay doon boo leen doon ñaax. waa ñaax ji ndaw ñi rek pour ñu bañ a dugg ci géej gi seet beneen liggéey bu nu def ndax tey lii ñu def nii wane na ne tey ji jàppoon nañu nekk nañu benn te xale yi dem métti na leen may ñaan samay rak di ñaan ay rakku jaambur ñun en tant que jigéen ñu yor suñu ay frères si goxu Langue de Barbarie bi ñoo ngi leen di ñaan ñu bañ a dugg si géej gi te ñuy ñaan président Macky Sall mu dimbali xale yi na leen dimbali ndax lii métti na waajur yi sonn nañu am na lu leen métti boole nañu am naqar amuñu ci benn bànneex si seen njaboot ndax tey lii ñu jël waajur bu ñu méttiwul waxoo dëgg lii métti na torop ñoo ngi koy dimbali ko di ko ñaan si yàlla mu dimbali jeune Langue de Barbarie surtout Langue de Barbarie yëpp fépp a métti waaye Langue de Barbarie xale yi am nañu jom te gëm nañu liggéey te amuñu lu dul géej gi ñoo ngi ñaan Macky Sall mu ubbi loo xale yi loo xamante ne projet yoo xamante ni dinañ ci mën a liggéey ba dimbali seen ay waajur ba ñu dugg ci géej gi di fi des ndax tey jii ñun am nañ torop lu ñu métti am nañ torop lu ñu métti suñ ko waxee suñ ko waxul yëpp suñu xol jeex na waajur bu nekk ci Langue de Barbarie sa xel dalatul ñun dañ fi am ay rak am fi ay mag tey ji tey suñu xol yi dafa tooy xeeb parce que tey jii xale yi lii ñu jël di ko def wane na ne tey jii am nañu ngëm-ngëm goo xamante ni tey bëggeewuñu ko woon ni tey bu doon seen sago xale góor yi des si géej gi ñu des ak ñoom lu nu sumb ñu sumb ko da ngay gis sa ay rak sa xel day dem ci ay rakku jaam sa xol day metti sa xol day tooy man en tant que jigéen man rafetluwuma lii président Macky Sall na jóg si lii metti na torop di rafetlu jotaay bi rafetlu waxtaan wi waaw benn mbir bi am kani mooy maanaam du explication bi sax doo ko xaw a mën parce que nit ku nekk rek nit nga waaw li si xol bi nag suñu borom bekk xam man mii di wax ak yow ni damay jooy sama rak parce que doon na rak joo xamante ne bii nii maanaam kenn la woon si man benn rak boobu laa amoon keroog bi ma tàggee affaire bi sama wax yëpp benn affaire la mooy moom kese laa amoon deen rek laa am si moom mu doon loo xamante ne bii keneen ku mu dalul sa kaw doo mën a xam métit bi si nekk waaw li leen yóbbu nag xëy na sunu borom bay ko dogal mu doon ñoo xamante ne dañu jug ngir faye di seen vie gis nañ situation bi ni mu demee xam na ne bu ñu toggee duñ si génn parce que ñun ñoo ngi gannaaw bu ñu juddoo ba léegi ñoo ngi liggéey amul dara loo xamante ne bii résoudre nañ ko fi ba ñu juddoo ba toll nii ñoo ngi job alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi lekk ñoo ngi naañ ñoo ngi faj soxla yi mais booy yi fi ñu bëgg teg seen tànk dëgg yàgguñ fa looloo waral boo gisee mbambax mi jug bi xaacu bi yëpp noonu la demee xëy na bëgg tekk dimbali waajur yi moo tax ñu waaw mu demee nii mais man dama part personnel rakk ji ma xamante ne bi suñu borom ba jël na ko si ndox mi bu ma tàggu woon barke Xaadimul Xaadim di fi jógee parce que dara xëyul sotti ñoo ngi lekk ñoo ngi naan boo amee soxla yaa ngi koy faj ana problème ba ñu ñaan suñu borom ba nag waaw fa nu nekk suñu borom ba defal leen fa leer parce que ñaan moo fi sës nit ki nga doon gis tey gisatoo ko te yow defaloo suñu borom bi lu waral mu bàyyi la fi ñun ñii taxaw ni suñu borom mënoon nañu jël tey jii nii fii ñu taxaw nii mais xëy na yàlla omba na leen ba fam leen soxlaa mu jëlee leen foofu yàlla suñu borom ba defal leer bu dee wàllu organisation bi nag loolu moo nu war suñuy rak lanu Langue de Barbarie maanaam ñoo boole def lii nii ñaanal suñu ay rak di ñaan suñu borom ba kaamil yi ñu fi wàcce ñaan yi ñu fi ñaan suñu borom ba jotale leen ak fu nu mën a nekk mu doon leer si ñoom yàlla yegg def ñu yeggale seen ndaw ajana ñu si am yaakaar ñi fi des nag waaw ñu gëm rek xam ni yàgg bawul dara yàlla dina defaral lépp incha allahu rabbi loolu laay wax ko amal. ba ama benn message de sensibilisation pour la jeunesse lan lay doon. waaw mooy que ne ñu dal rek ñu dal bunte ngi feeñ Sénégal si la ma gis man ñu am yaakaar xëy na président Macky Sall ak keneen ku mu mën a doon waaye bu tegee loxoom am na foo xam bu ñu fa tegee seen loxo rek yaakaar naa ne lu bari dana wàññeeku mais wàllu jëlum gaal yi moom
non du idée daal du idée vraiment du idée ñun ay mool lañu man mii kaddu waajur moo ma fi bàyyi barki Serigne Bamba bu ma bëggoon jug tey yegg barki Xaadimul Xaadim leer na ma ne bu ma taxawee si gaal dama yegg parce que mool la fa ñu jëm ñoom fa ñu jëm li may dese ma yegg foofu ay kilomètres yu néew la chaque jour que jëfee nag ma daw 600 et quelques kilomètres dem dellu si fii léegi Espagne même pas 2000 kilomètres bu ma dawee 4 jours dama yegg man loolu leer na ma mais daf fekk ni kilifa bu waxee bu la nee bul dem rek damay toog la tax mun ma bul dem xëy na moom moo ko xam mais bu doon sama jëm bopp rek heure bi maa ngi use ba barki Seydina Mohamed mais yàlla def jàmm. noonu kaddu yi rafet na lool parce que yaakaar naa ne li ngay wax nii sax maa ngi ci am mbégte li tax ma ci am mbégte parce que yaakaar naa li ngay wax nii kaddu la dund nga ko te xam nga ko parce que c'est très important tey jii nii nga toog di ñu defal ab rappel bi nga xam ne tey jii nii yaa ngi koy dund nekk mool tey jii nii gën leen xam booy yoon bi lool waaw te tey jii nii mën naa ne tey jii xale yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci askan wi ñu ngi dëkk ci gox bi nii nañuy bàyyi xel waajur yi parce que yaakaar naa ne génn sa kër bàyyi papa bàyyi yaay mu am ci yow yaakaar lool nga xëy rek mel ni koo xam ne dañ ko mise à jour rek xëy rek dem neexut ci xol métti na torop acca Mass mi ngi noonu gërëm nañ bu baax a baax liggéey bi nga xam ne waa Alxam TV def nañ ko la télé du Nord depuis gi keroog bi nga xam ne dégg nga maam yéeg nañ xew-xew bi nga xam ne xewoon na fii ci Langue de Barbarie boobu ba léegi toogoon taxawoon ñu ngi ci def liggéey bi am solo mention spéciale à vous monsieur également di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla dolli jàmm ci askanu suñu gaal yal na yàlla dolli sutura ci askanu suñu gaal monsieur également yal na yàlla tàggatal suñu ndaw yi nga xam ne da nga maam tey jii ñu ngi jël seen xel di dem di song géej gi nga xam ne da nga maam mën naa ne leen rek mooy seen objectif dem liggéey teral waajur monsieur également dem liggéey am dara pour dimbale seen i waajur yal na yàlla tàggatal ndaw Sénégal monsieur également ban leen mën a xokatal di leen jëmbale ci lii nii may ñaan tamit may lancer appel pour la jeunesse saint-louisienne mais également pour la jeunesse sénégalaise l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse mais pas n'importe quelle jeunesse une jeunesse digne de caractère noble et d'ambition élevée géej amul banxaas te yaakaar naa ne tey jii ñi nga xam ne ñooy dem di ko song ji bëgg teral seen i waajur kese notre cher président Macky Sall ak tamit ñi nga xam ne ce sont les bonnes volontés je lance un appel à tous les autorités du pays ñu ñëw jàppale ndaw yi nga xam ne maam ñoom ñooy ndaw Sénégal monsieur également ndaw Langue de Barbarie parce que ils ont tous dans le besoin créer des usines monsieur également créer des usines monsieur également créer tamit des emplois pour la jeunesse sénégalaise maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yaa na yàlla def na si may ñaan xale yi nag bu kenn jëlati gaal jéemala bërëb bii ni naan da ngay dem yéewu tugam kon nag lii na leen indi woon ci spécial prière immigration non à l'immigration clandestine ci yi nga xam ne moom may journée la woon donc xale yi doon ñaanal yàlla seen rakki bopp mais c'est aussi également seen magi bopp duñu fàtte tamit seen rakki bopp yi nga xam ne yàlla def na ñoom ñu des ci gaal gi nii ñoom ñu des ci géej gi ma ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla yërëm ñëpp sàmm ñëpp sutural ñëpp ci barke Seydi Wujjo sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi borom jàmm yal na yàlla dolli jàmm ci askanu suñu gaal seen xarit la woon seen doomu day di jëfadel moo fa ñëwoon ànd ak Mass ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh ci liggéey bi am solo bi nga xam tey ñi ngi koy doon def barka démb ak tey ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla dolli sutura ci askanu suñu gaal la Alxam TV la télé du Nord ca kaw ca kanam ci lu baax